dal len jaamu ci sen sen bi di walu digital tv ngir nga am ci ay leral duggal nga abonné so paré nga activer cloche de notification pour vidéo bu ñew ngeen mën ko jot à temps. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين لم تلم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بارك الله فيك. كل يا واختان ان مولمي دارال غني غيناو لولو نيوغي نيو le directeur général Saint Ibrahima Sall ميغي اندك ايبانغوم ايبانغوم ميغي اندك ماغام ني نيو لغي ني لاندي بريزونتي بو باخ باخ اك ليمالي نيغي لاندي كرم بو باخ باخ waaw leg nag njaga ñu daal di lay jox nga daal di waxtaan ak mbooloo bi rek ñu daal di commencé guddi gi ndax guddi na waaw si temps bi li des bareeti aujourd'hui daa bi ne si caméra ji mbokk julli te dañu dese bareetu lu tax ma jël kàddu nag mooy am rekki bu rëy ndax santee ko sunu borom bi tabaraka wa taala ndax heure bii daaw fekkuma fi mu ma fekk Dakar sama yaram sutante ba léegi sax waaye maa ngi di sant sama borom bi tabaraka wa taala waaye li ma si santee yàlla mooy yaakaar naa ne su ma demee mbir mi sax dafa taxaw waaye yaakaar naa ne kere daaw la gën dox ren ndax ñu fi nekk si gannaaw liggéey nañ ci liggéey bu rëy ku mel na ñoom Cheikh Na ak Ibrahima Sall itam parce que mbir mi daaw lu muy dem yëpp li may feebar yëpp maa ngi doon si vidéo bay 3 heures du matin xaw ma 4 heures du matin la sama connexion jeex mais lu gënti wér mooy gis naa ni daaw nit ñi toog nañ si sedd bu métti waaw ko waaye nag léegi maa ngi leen si gërëm di leen sant léegi ci wàllu nuyoo maa ngi nuyu imaamu dëkk bi nuyu chef du village bi nuyu notable yi nuyu ñëpp nuyu jigéen ñi nga xam ne toog nañ fi yëpp nuyu honorable député Fatim Sall ak délégation bi mu àndaal ak ñoom Ibo Thiaw ak ñu ma àndaal ñëpp di nuyu également sunu gan yi nga xam ne ni jóge nañu Njaw ñëw fi mu di Alhaji Ibo Ngom ak rakam Bimaale Ngom ak ñi nga ànd ak seen soxna ñëw fekkee bés bi kon vraiment ñoom itam ñu leen fekkee xëy na nag ku lim jum wante daal li ma am ci di ko wax waxta bés bi leer na ndax nee nañu benn bés la boo xam ne moo gën junne guddi wax nañu wax nañ ni juróom-ñetti fukki at la ak ñett ak ñeenti weer kon xam ngeen ni bés la boo xam ne ni kenn waru ci nelaw ñoo ngi jéggalu ñi nga xam ne ni itam dañu tawat te waroon di noppalu te affaire bi war leen dérangé loolu noonu ko jéggalu sunu borom bi tabaraka wa taala. Beneen bi itam di ñaanal dëkk bi yàlla fi yàlla def xewal di ñaanal njaboot gi di wax itam di jox recommandation parce que waxtaan bi lu mu neex tabalay li ñu tëgg li am solo ci guddi gi rek mooy nu xamee ni guddi la boo xamee ni ñun ñëpp dañu war a am nga jàppoo jëmale ko si ñaari recommandation benn bi maa ngi ci jëmale ci ndaw yi ku ci yàlla desel waajur nga góorgóorlu si baax ñun ñii borom 60 ans jëm kaw ñu si des waajur ñu si dese waajur ñu néew nañu ku ci am bàyyi amatoo yaay ku ci am yaay amatoo bàyyi kon ñi nga xamee ni tey yaa ngi dundaal ak say waajur da ngeen góorgóorlu si yéen ñoom bu baax a baax a baax a baax parce que loolu am na solo trop loo am lu mu néew cëpp di jox say waajur barki mën a ñëw loolu am na solo lool
waye buñu def rek xalé légui xeyna da nga gis ko xamé ni mu am ay fele kuluyé ben bëss mën na am yaa ko gëna yaayam lay ka dara mu ne haram dara ne ko fi loolu lay tam ñaara wala mu wut ben bu ak woram bu ndaw mo soxna koku itam du defal kër lu nit ñi am dañ ko jël bokor wajibi loolu mo am solo loolu mo am solo goor ñi itam parce que waxtaan yëpp tok yëpp moy ñu jëlé jëlé ci lu am solo goor ñi ñu goor goor ci jigéen ñi man la xeyna maklewuma waye lu gën wër moy xam nga joxé nay mu ngi commencé li nga joxé nga xam ñaata nga joxé xam nga bu le su sa soxla ak ñu laaje dara nga nek haram dara nek fi té loolu xam nga ñaaw na té wala bo xéré jox nga wañu tuutu jox jigéen duñu wat sax man xam na nak man saxuma dama wara xam na wax de rila dama dir mi rek mais jigéen ñi dañu war sax jox leen wa kuy maye itam li ngay maye war lo xam sa ñaata nga maye dëgam tabé amna da la lamp rek jëf joxe kon lool recommandation yo la amon diko joxe di gërëm ñi nga xamé ni daaw ñu taxaw bës bi lool wax dëgg yalla directeur au santé ma ko siur ba ngey muy livre ñu ko jël ay sir mo muy sangu bo lool yëpp ma ci gis ci à partir de Dakar gis na aussi joxe nokul joxe wa kon bës bi xamna ni sax mom dem ko fi jang ak barewul waye bës bi xamna ni bokk na ci dum fonké comme dum fonké bësu sunu baba sall kon no ngeen nuyu également sunu wasila ñaan ci dem nga xam moy ci ñu am rafi bu wër xalé yi dem ni gor gor lu ci wajur yi lolu amna solo torop ci la ëpp barké mo la ëpp wajur gor gu leen gën na ngur tipp jox ci waram mo lay ëpp wërsek parce que bo sété tuba bi dañu tipp rek jox sen solo naar la même chose waye ñun dañu ciopaté rek bo déwé lolu du soti ñen baal ko no ngeen ñuy ñap ci baram wax dëgg yalla li nga wax amna solo ndax bo né nañu yërëm jigéen ñi borom gudd gi nga xamni moy rasulillah yaakaar na li ku yërma lay si mom la fekk bo lolu boko waxé rek nek na li nga xamni message bi jall li wax ci ba sall nak dëgg la ndax na nga ni daw moma xalé ñoo tok fi wax na ko sank neena la jaga do wax alhamdulillah rabbil alamin ndax na nga ni daw da nga demone rendez vous Dakar mais sa ginaaw dara manki wul ibrahima non la toge xalé yi ba tabara mo mudi jëli sër daliko ko sang muni man day ñala du fi nek bañ nek mepp ma yegg sama étage bi bayyi xali souf lolu sama ngor moy mako jël ay jëmmu ben def ci posom ku ne mu jox na jëmmi bon sala ñu lay ñaan yaa bu defal ak wër bon li nga man ren ji yalla nga man deer lu ko upp ndax bu ñu yoro tek lu suway def rek dug rek lolu mom leer na nañ legi nak bu commencé ci guddi gi dëgg nak dañuy wo ki nga xamni moy soxna nenne nak bu tagana bu ko woyé fi ci tagar mom moy xaritu jigen ñi ndax lu tax mo nek xaritu jigen ñi or bu ñëwé fi rek dina way ki nga xamni mom moy suñu xol di suñu wasila cheikh baba mu tay ñaanal yalla gu defal ak wër bon soxna nenne mom la ni wo mu daldi ubbi bis bi ndax yaakaar na jigen ñi ñoo demandé lolu bon alhamdoulillah rabbil alamin ñu commencé ci bis bi bon soxna nenne ñoo lay xaar nga daldi ñëw animé li nga xamni mom nga fi daan def waaw waaw mahmadou cham sédo village bu ñettel moma tamet ñew na ci bis bi nenne la ci jaga ne waaw soxna nenne Allah bismillah Allah programme bi nak buñ ko fat ndax dañ wax ni 30 minutes lañu may way ka bu ne 30 minutes ziar kilifa yi fi tok yépp di ci jital imam ratib dekk bi ñu koy nuyu bu baax diko wacce wacce wayam waye di nuyu kilifa yi daayira bi ñi ka ngank ñepp ñu ngi leen di ziaram bu baaxa baax di ñaan yalla bu mu nekk suñu muju laylatul qadri waye di ziar suñu tonton Allah di ñaga sall
ak mbolom ñi nga xamantene ñom la andal ci dëkk bi diko ñaanal yalla gudd fan go and ak wër ñu ñëw fi nak ma sha Allah ngir wëllere ak yëneenti yalla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax bu ci dem rek la tante sa dagana du mans ku ko xol xam ni wëru waye dafa def délégation bu fort ma sha Allah ñu wuysima bolé alalam bolé dolem bolé katna ma sha Allah kon yalla yalla yagal taxaway bi sall bayila suñu kanam safara la di jahi nabi mustafa safara bepp way tawat ñu ñu wacce do ñu goor di gene ma am ndaw yalla yalla ñu ci dañewa te lepp luñ ci def rek yalla ko borom bu nangu I'm
يالله يفري معبنا أهلا بشهر المولد شهر النبي لم يره حتى بزاد نسودي خير الورى محمد مشري عني عني عربي خرغا تلك المولى عربي في المصطفى نعم شفي على عشمي محمد ووقت الدين قلمي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا إله إلا الله. أرنا لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله أول المنجك. لا إله إلا الله آخر المنجك. زاهر الوفاة. لا إله إلا الله رب الإنس والجن. لا إله إلا الله رب الملك والملك. لا إله إلا الله رب السماوات. لا إله إلا الله محمد رسول الله. خلاص يا خبا وإمامنا ووسيلتنا يا سادنا جميع مريم من كملات أجل الأجلين ثم الصلاة والسلام والسلام على أئمة المرسلين أحمد غزا وابن من الزارق أيات النساء صلى عليه ربنا وشرفا قرق المدن كبك مقسيدنا محمد قبل تخو مدن ما يفاتنا ما مشى ساد ربي ما مشى مزد شان ما مشى مزد Ahmed, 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 Ahmed,
سيدنا انبياء نبنا في سيدنا محمد محمد فرغاني فينا دوني سامي تال مود فرغاني سي يانكر دوني سامي تال ماي ورن زيار بتاكل خايا برجي نين ماغال داو ني نيب جوب تخاو تا كون ما كان دوني شيخ احمد تال شيخ بابا تال برام سلسلير شيخ بابا تال Come on.
كيف ترقى رقيك الأنبياء مصباح كل فضل فما تصدر إلى أن دوحك الأضواء لك ذات القلوب من عالم الغيب ومنها لآدم الأسماء لم تزل نبي مصدر ديوتي لم تزل نبي مصدر ديوتي لم تزل نبي مصدر ديوتي بشر قومها بك الأنبياء كتبها كتبها بك رسل وتسمو بك اليوم بعد اليوم وبدا للوجود منك الكريم يرد بكريم آباء الكرماء نسب تحسب الله وتداها إمام كسرى ولولا آية من كما تدعى البناء جرم قيال الجنة يا رسول نبي خير العالمين يا ربي لا إله Bye.
Thank you.
ساعة مصوني وهي مصوني فقر ما جبي قلتولا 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 مور بامباي كلام ما جب سيطان ولا تكوني نفق بندلتي وخوا خربي سنبا بابا Mamba Banera, la vie de Monsieur Moussa Mohammed, c'est un voyage en Sylvana, ça m'a dit. Ma baille, quand on peut s'en aller au fil qu'on est de gloire, c'est bien Mohammed. Comment ça va, il est là? Dañu def kala sirri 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 wa kama fi khal mustaibu billahi mijay sheikh baba tal mam fi khal mustaibu billahi mijay la ci baba tal xaqam sa baba mom ko man ma sama tan mijay ni waaw mom ko Cheikh Baba da sa bokk ci tariika ba nga xamni bu yag bu ci tariika yi ci am waaw ni tariika mu place ci siwlo fala mo lu ma lay bokk waaw Seigne Touba jamm ci han c'est le Mala bam Cheikh Moustain walida la اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما من لدنه ويبشر المؤمنين بأن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم. لأزيدنكم ولكن كفرتم ان عذابي لشديد. ما لين دي ماي ندير دي غرم كنين دي بو لين كا داف كوم في ماي تي غرمال يالا ما دولي لا كوم في ماي تي سنتال يالا ما يوك لا وايي بوم لين دي ماي نين دي ويد رك ماي تك مو لين دي ماي نين دي ماي ماي تك موي غنا متي ماي تك كون خمرال موكاي دي دي وخ الحمد لله رب العالمين عدو نعمه الله لا تحصوها so lindun risasse xewal yim len xewal yeen jami weursak yim len weursagal yeen jami du jeex mukk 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 mun len ko jixam facture bet facture loxo facture tank facture lengam facture nangam mun len ko fay waye gërem len yalla delu len yalla lu mukk alhamdulillah rabbil alamin waye du ñuy sante yalla ci mustafa ñepp sallallahu alaihi dami sante yalla ci may gi nu yalla may nu bok ci xéetu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam khana day na kuntum khayru ummatin ukhrijat linasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar e yeen xéetu yaronte bi man yalla ma len tan ngeen di gën ci xéet xéetu sidda adam jaar na fi way yeen ko gën xéetu sidda ibrahim jaar na fi way yeen ko gën xéetu sidda isa jaar na fi yeen ko gën xéetu sidda musa jaar na fi yeen ko gën waye ne da fay fekk ta mu rubil ma'ruf da ngeen di digel lu bax wa tanhauna 'anil munkar fo ngeen di tere lu bon wala yalla ban ma ñew ak sama ndir teeseni ay ndir yalla tek bunu yalla boole ci xéetu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ko go xamni moy gën ci mbindef nabiyul huda yanti allah muhammad yonte bobu nga xamni lepp lu ñu sa dina ci yiwu ci mbax yonte bi jël na ci gën gël na ci gëna ba nabiyuda bahru nada moy jeju yiwu moy jeju tabe mustafa sallallahu alayhi wasallam salimul ida yonte bi sallallahu alayhi wasallam bu mu santel non ni tel ñepp ras nabiyudun bi sayfi sabal huda yaronte bi sallallahu alayhi wasallam musan dakkar la noni bu bocce jasim ñepp nga ñu tuddi gisuf de wa sanu bi jahlin anahu tuli kusuda e xana xamul ni mustafa di ko yalla baxal bu musan jeful juk jum xare yalla ay andak mom waye malaika di yalla mom dañu xexi yalla mom atta wallana asra ala tu warada e mamana wi neena mi nga xamni cheikh na cheikh mohammed salum moy mamam cheikh na cheikh abdul qadir moy mamam moy nako way bu set la ci neena la rajul rasulullah sallallahu alaihi wasallam cheikh na cheikh mo dawi neena gis na sama mam yaronte bi sallallahu alaihi wasallam jehram ci beut ak beut ma gis yaronte bi sallallahu alayhi wasallam gis bu leer nañ ni gis weer ken ngay ki moy ne sam wa man raw fil manam e sama mam neena ku gis yaronte bi sallallahu alayhi wasallam gis ay nelaw nelaw leer ni gis ge yaronte bi sallallahu alayhi wasallam gis bu weer ken faqad raw haqqan xamana wi neena ku gis yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo xam da ngay gënt wala da ngay gërat nañ te gis ge mustafa sallallahu alayhi wasallam ma gis yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mu muru changay bu khadar changay bu vert ma gis mustafa ma bu khamat abdul lawni ma gis yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam muy ci jek taxaw
way diko rafetikule jamila surati wa tasal kalam sey ibrahim sa waje nen waji den mo jek mo re mo rafet mo yeetane mo yeetu kamila firati e yaronte bi sallallahu alaihi wasallam kul tan la yaronte bi ku masal la lolou bu ni sa tax gatal bi ni fa rax mukammalan fi awsafi khulqiya yaronte bi sallallahu alaihi wasallam dafa mel so aisha ba gelaje dem ni yaronte bi sallallahu alaihi wasallam dafa mel ni mo dul bind bopam ti baxul ti bax ni ti ni la bëgg mel ko musa sallallahu alaihi wasallam ma khalaqa allahu qablahu wala ba'du misna fi al-anhaar e bay ndega waji ke sidi wo tiara ko demé ko rayala né na bind mu ko mel musa fatu do ko bind ko mel ni won sirna mo mel ni may way azima rahsi yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ku jekk bop la bu peñé wul karaw ko da fay lise di mel xat di ku kuk sallallahu alaihi wasallam tati on fi ma azina raqulu zakiya nena bu re dox tank ya ak mbak yaay and tek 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 sallallahu alaihi wasallam wa tatahayyaru fi kamali jamali baba e xana xam lu mustafa lu mbolo bare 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 bu ñu teñ ñu xam lu ngey moy mustafa sallallahu alaihi wasallam xamal yal jabi bi sallallahu alaihi wasallam bu andaw ak mbolo bu ne taxaw mo ni sa tax ñu ko gis wajibu ni sallallahu alaihi wasallam fu nek xet bi day gun guni bi ñu xam ni mu solo ngi kayla tarfaini rafati ay loxo la ku am bind mu rafet sallallahu alaihi wasallam adabal aynaini mu nu ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam mu lu ro rafet rafet sharifal gharami jekki mbakal mu mustafa sallallahu alaihi wasallam abyadal hadaini yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ay xam bu sutante wuñu oppante wuñu ko sama ay lex yu ma sha sallallahu alaihi wasallam muslim abdul khumati wa jana tawliya ko sene yaronte bi sallallahu alaihi wasallam da ngay yaakar ni ay bindam lexam da ngay yaakar ni or li nga bindi aljama wala ci yaakar non fatru lay da ko tama yaronte bi sallallahu alaihi wasallam neena ni nga yalla bindi dama melne wer bu mat bu suma wax yeg ni xere ko fi yaa ci wala ka anam fatru lay da ko tama yadi li khudu fi wa sahadae Ayusu la la xale bi dox di dem ma joxo
Yalla yow yay tan ma
tan mo man cheikh makhtar xana ma sama mom yaronte bi salli ala al muhabbi ne yalla julil ma digesul ma lumu ci mustafa sallallahu alaihi wasallam khayr nabi ki nga xamne moy muhammad khayr nabi mo gën ci mbinde salli ala sunnabi yalla ma nga ñaan julil ma ci sang bi nga xamne mo wax gën ci cang wa alihi wal muqtadi yalla ma nga ñaan ni nga julli te ngeesul ma ci ay ñoom ak sahabaam ni nga xamne ku len roy tax khayr wara lil abadi khayr wara ki nga xamne moy gën ci mbinde lil abadi mo fofu sallallahu alaihi wasallam محمد خير نبي محمد بوم nga xamni sallallahu alaihi wasallam moy gënd mini salli ala muhammad yalla ma nga ñaan ma jullu ci mustafa mi nga xamni ngiram najatuna wa nahdu ku top ngiram taxe ku top ngiram sobi ku top yolum ba fardun alayna hubbuhu fardun fardala alayna gidun hubbuhu nu bëgg mustafa sallallahu alaihi muhammad khair nabi muhammad bom sallallahu alaihi wasallam nga xamni khair nabi mo gënd mini salli alayhi kul rahim salli julli alayhi mom kul rahim bepp jamalo salat Thank you.
madame Fatim xalé yi nay dañuy wajal yoon xam nga ko inshallah fi nak ñetti xam dañu war dem nool ki ci la ñaari xam inshallah té ci gënaaw yalla ba yalla wéso ak yaakar bi yaakar ci yalla yaakar seen sëriñ ci tamala bi lañu ko seené inshallah lepp lu ci yalla jox ñu dalé ko nool ki té yoon bi gëll ak gossé gum na madam ñu la tay xaar inshallah lolu japp ñoo ngi santat yalla bu baax bu ñu maye ni tambali bay jeexal ci alhamdullilah rabbil alamin ñu ñaan jotaay bi ku fi ñew indi bakkar yalla yalla fa ko ku fi ñew indi aajo yalla yalla fa ko yalla yalla fetti pass pass jafé jafé yépp te yalla ba ñu and ak soxla gëp ñu def ñu war ak yépp sama yërbaat ñe yépp ñu ci andé ñu mu leen liñ ñom yépp waaw dj ñay aussi buñ ko ñaara bu baax ndax momet limu tante yi muy def ni tiabo bu reyna ci am da def la ko defal sans condition benen bi dem moy amna ben amna xewal bo xamé ni soxna ci sun dakar moko yonne té lolu sun ko trouvé ci jang yi buñu enregistrer ko raga na ni aussi dana am luma manqué moy rewlu ay benen ñone nak wi lo am solo lo xamé ni mo mel ñong ko gërëm ci sant ma ngi gërëm ñepp di sant ñepp lu ko lu diiné la taxaw na ci dañu ni daawul ak mom la won bo ñor ma ngi lay jaajeufal ci sa taxaw yu baax la hawla wala quwwata illa billah alil azim sadaqa allahul azim wala yaxsimukum minan nas ولا يخشمكم الناس يا إله إلا الله محمد رسول الله يا إله إلا الله لا إله إلا الله يا إله إلا الله يا إله إلا الله جميل لا إله إلا الله محرم يا إله إلا الله جل رحاو يا إله إلا الله جل سماو يا إله إلا الله لا إله إلا الله يا إله إلا الله يا ليتوا يا إبراهيم يا الله ترى السماء متولم دنيا ترى السماء متولم mo wakke dox mo tere bakki wi gattax ke sax ben do ko sono taf ko ñu xamni yalla bay doone la ilaha illallah la ilaha illallah ya la do amal la ilaha illallah ya la ya no manam ya ne bin ya no mam la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ya la tawara Sayyidina Muhammad ya la qalan wa ma sallaka ila rahmatil lil alamin ya man de tan yang ki Sayyidina Muhammad ya la qalan wa innaka la khuluqul azim Muhammad rasulillah santaradina ma ci ko ya ko ya gan ne la jitu jamana ya gan ne la mudu jamana ya gan ne la mudu jamana dadai la hasat man ya ta zamin mada ku fi gëna bëgg sayyidina muhammad ne ni say ba ñu maga bay fatima de bintu moy sayyidina muhammad moy sayyidina muhammad ku baya ka sore re jama jama sayyidina muhammad ni may way ku ko tudde do say ya ya ala mana sawala la hasat man ya ti kama zamin mada kep bu ko na de ci dem so be sayyidina muhammad ne ni ni mara ya ya muhammad Thank you.
bari dunia na ngeen ma ñaanal ma di ko way bakkar may sango suuf ku bëgg yeneen bëgg na la yak na mëna mel ku bañ yeneen bañ na yak yo mëna am ma ngi ci muhammad rasulullah ma ngi sayyidina muhammad ak ñu may jale kep ku ñu geem ma ngay digeen ma ngay law so bëgg sayyidina muhammad so bëgg sayyidina muhammad so bëgg sayyidina muhammad ñepp ñepp ñu leen taxata ka te naan sayyidina muhammad sayyidina muhammad ya man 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 sayyidina muhammad I'm gonna go get my gun.
Yeah.
soxna jaar masna xey jeuf so ben di xar gala ndake baba day bëgg tangal ka fay begal serinam soxna jaar fa geegi aduna manu ko xam di su war jene awen maneke manu ko xam do waral borom gawa di rakibam bay jaar mom jam sahir la jambatin mo waral mo di xadal ye aduna manu ko xam se wal jene awe malik manu ko xam soxna jaar mo fi yo kuy xalaay nga fen du ci way ba musa ga way na bala jal nu ni dun yi ba ga way soxna jaar sa geegi aduna manu ko xam se wal jene awe malik manu ko xam waju melni sayyidina babakar jaxi sa dade li fi way ci bam ba te jeexul te wul Bye, Sheikh Al-Qaeda.
Whoa.
jafi an